l'islam la réew la moo xam ne ñi fi nekk ñaar fuñ mën di bokk ñoo bokkandoo bëgg sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam fan yi ñu nekk nag yëg nañu ab sàmba booy ab mandëri Shaqi nee naay mi ngi askanoo Mali waaye ko bon nag mën na askanoo fu nekk ndax dañuy bàyyi Sénégal mu nekk dëkkuwaayu dox làqu noonu ñi bañ sayyiduna muhammad sallam auzu billahi mina shaytaan ngóor soo see wax ne ñu ngi fii Sénégal sikki sàkk nekku ci yemul foofu sax waa Mali topp si nañ ko ndax dafa ñëw fii ci Sénégal di fi samp ay baaram ak ay bërëb yoo xam ni fa lay toog di jollu mbeeru àdduna bi di yàq lu toll ni xetebe sayyiduna muhammad sallam ak alquranul karim jàpp nañ ko nag alhamdulillah tribunal bu gën a mag bi nekk Dakar àllarba mercredi le 31 décembre lañ ko war a àtte kon waa alquran fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal ak fu waay mën di askanoo ci daara ji jàpp nañ ni bu kenn am gànt bu fekkente ni 527 communes yëpp mënuñoo def ay kaar ñëw 46 départements yi li nga xam ne mooy 16 régions yi sinon 5 départements yi nekk biir Dakar muy Pikine Guédiawaye Keur Massar Tëngéej Dakar département dama jàpp ni 19 communes yi nekk ci département Dakar benn daara warul jàng bis boobu waa daara yépp ñoo war a jël ay kaar balaa 8 heures di jot na fekk na fa commencé géej ba ca tribunal ba fees foo saani mbàtt mu takk la commencé ca Colobane ba ca tribunal bu fees del mbokk jullit bu kenn wax ne lii wala lay wala laa man kay la may récc woote bu njëkk ba fekkoon ma génn réew bi waaye bii moom àllarba ku julli suba yegsil ku mën a jullee suba sax defal noonu mercredi le 31 décembre ngóor si nañu taxaw tumlu waa tribunal nañ ko toroxal teg ci moom la yell ci moom gëm naa ne jàpp naa ne kenn warul am gànt ci ñun man Serigne Mansour Samba di ndonga ci daara ji maay woo